mbokki internet yi seetaan NDC TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm mbokk yi kii ngeen di gis ci photo bi moom doom la ci kenn ci avocat yi Ousmane Sonko yi di Clédor Ciré kii di wuyoo ci turu Demba Ciré Ly moom nag nekk doom ci kenn ci avocat yi Ousmane Sonko yi comme ni leen ko waxee fii ngeen di xamee ni daal état mën na lu nekk ndax kii moom ci ñi jàppoon maanaam oto bi nga xam ne ci lañ duuloon Ousmane Sonko bi mu dem moom mii waxuñu ni sax moom moo doon dawal oto ba waaye bokk na ci ñi nekkoon ci oto boobu ca papaam moom mooy layool kii di Ousmane Sonko ngeen xam ne daal mbiri état moo doy waar moo tax policiers yi ak gendarmerie yi ñoom li ñuy def nii ñoom ci ay ordre rek lañ ko teg waaye nekkul ni sax mën na bañ a nekk sax seen coobare waaye état daal kenn xamul lan la mi ngi noonu daal ñoo ko gisandoo ki ngeen di gis nii moom mooy Demba Ciré Ly nekk doom ci kenn ci avocat yi Ousmane Sonko yi mooy lu doy waar muy jëf ji nga xam ne def nañ ko Ousmane Sonko daal loolu daal ba léegi moom la biir réew mi ak bitim réew yëpp ñu ngi koy waxtaanee quoi di si débat mooy lu doy waar loo xam ne daal yàq nañ vitre Ousmane Sonko dóor ko ay lacrymogène ci loo xam ne daal doy na waar.